aousubillahi mina seytaani rajimi bisimillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fooy man nekk ñoo leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaahu tey la ajjuma di juróom-ñaari fan ci weeru tubaab ci deuxième mois tey nag ñu ñëw ak yéen ci aaya bii ni wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina ci aaya boobu la ñuy ñëw yéen tey aaya boobu nag yonent yàlla Yunus moo ko waxoon ba mu gàddaayee te mu ndigalul boromam yéeg ca gaal ga ñu sànni ko ca ndox ma ba jën wa wan ko ba ko jën wa wannee nag ca la tiit xam ne tooñ na boromam ca la waxe lii laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina jën ba koy wannoon nag suñ borom tabaaraka wa taala yebal ko ca tefes ga mu gëq ko fa ba mu ko fa gëqee yàlla saxal la ko fa ak naajo yàqatiin mooy naajo googu nag ca la doon kerlu bu naaju tàngee waaye bu guddee tamit xobi naaju ca lay sàngu ndax daa meloon ni liiru ginaar ciw ji ginaar bu door génn ci jën wa moom nag mu nga dëkkan ci dëkk bu ñuy wax Niinuwaa am na ñu ne delluwaat na fa am na ñu ne delluwaat fa nag waaye daal lu ci mën a xam képp ku nekk ci ay jafe-jafe wala nga nekk ci ay xat-xat dee ko sikkar boo ko dee sikkar suñ borom dala ciy génn de képp ku nekk ci ay jafe-jafe wala nga nekk ci ay xat-xat deel sikkar laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina am na lim nag bu la neexee boo julee tisbaar ba pare si suba nga def ko 70 boo julee tisbaar nga def ko 70 bu juróomi waxtu yëpp mat bu la neexee tamit nga def ko 111 mooy xutbu mooy kaaf yi bu la neexee tamit ba man ko boo xëyee nga def ko 1111 bu guddee bala nga tëdd nga def ko 1111 lii sax de ko ci sax suñ borom bépp jafe-jafe boo nekk dana la ko teggil 1111 nag mooy laa taxaf bul tiit bul jàq laa taxaf mooy 1111 kon képp ku nekk ci ay jafe-jafe wala ay xat-xat jàppal aaya bi nga di ko sikkar ci 1111 wala 70 wala 111 1111 yi nag moom mooy daj dëpp ga wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu